mbokki téléspectateur Nanka TV Nanka Media ñu ngi leen di jaajeufal ci sétane bi ngeen di sétane sen télévision Nanka TV. Voilà donc merci beaucoup mbokki sen émission sen danane. Sen danane nak boko déggé émission la bo xamanteni képp kuy danane képp kuy artiste rek dang fi jaar. Artiste bo leen nam rek dina leen ko andil fi ci Nanka TV ngeen wara am ñu waxtaan ak mom déggok mom muy comédien ku mu mënti doon rek dina tew fi ci sen danane. Ki leen koy présenter moy sen doomu nday DJ Am sen danane ci biir Nanka TV.